yàlla wooyee yàlla kattanal leen liggéey bi moom laa suuf nañ ko yëkkati loolu yëkkati bila manaaye walantaaye bismillaaye yalmoloohaaye bila manaaye Moustapha alayhi salaatu wasalaam di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal fi loo tamay ko wér ba naalam yëpp suñu borom defal ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko moom di ziare bu baax xalifa Serigne Makhtar Serigne Ndiaga Soumbé di ko ñaanal bu baax suñu borom may ko fan bu gudd lool te ànd ak wér ba naalam yëpp suñu borom defal ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko moom di ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikhouna Mbaye ibnu Serigne Cheikh Mbaye ibnu Serigne Makhtar mu mel ne ñoo ngi fii ci Kéré Mbaye bis bi xamante ne Serigne Cheikhouna Mbaye moo koy amal fii ci Kéré di ànd ak njaboot gépp rek nekk xalifab Serigne Cheikh muy bis bu xamante ne fa tabarakallahu comme ni mu ko baaxoo di defee bis la boo xamante ne Serigne Cheikh la ci ñaanal waaye juróom ba xamante ne moo nekkoon doomi Serigne Makhtar Mbaye Kéré mu wuju wóot boroomam ñi rek ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Suwaal atum julli ji fa tabarakallahu comme Serigne Cheikh Mbaye ni mu ko Serigne Cheikhouna Mbaye ni mu koy defee rek yàlla mu àndatoon ak magam Serigne Makhtar Mbaye góor ak Serigne Abdoulahi ba yàlla jëli leen fi mu tey jii ne mu boole bis yi ku ci mel ni Serigne Makhtar góor ak bisub Serigne Cheikh bi ak bisub Cheikh magam ya Serigne Abdoulahi Mbaye Kéré ñoom ñëpp fa tabarakallahu mu leen di ñaanal ci bis bi muy bis bu am solo boo xamante ne ko xam Serigne Cheikhouna xam ne bis bi jox na ko yitte lépp ante njabootu Serigne Makhtar Mbaye Kéré gi nag fa tabarakallahu mu ante mbokki taalib yëpp gis ngeen mun xëyee yàlla ni ñu ko commencé rek xëy di jàng alxuraan salaatu ala nabi lépp loo xamante ne nag ay lu baax la loo xamante ne fa tabarakallahu ñu ngi koy sàkku ci bis bi sëñ Cheikhouna ànd teeg njabootu Serigne Makhtar Mbaye Kéré gépp di ko dundal fii ci Kéré Mbaye di ñaan te dara jee sëñ Tuubaa nag bis bi ni ñu ko tàmbalee ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin fa tabarak bi ñu xëyee nag nekk nañ ci njàngum alxuraan ak xasida yi bi loolu jàlleet gis ngeen wax dëgg yàlla soxna yi ñu ngi ci waañu di toppatoo xéewal bu ñu paree nag ku dine waxtaan bi dina commencé ci ngoon incha allahu rabbi ñu ngi fi xaar si Ahmadou Ndiaye Guirane fa tabarakallahu ci waxtaan am solo ci thème boo xamante ne yaakaar naa ku fi ñëw di nga xamante ne thème bu am solo la bu loolu jàlleet sëñ Xaadim Mbàkke mi xamante mooy wasilaam ibnu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo fa tabarakallahu dina fi teew comme ni mu ko daa baaxoo di def xam ne bis bi daana ko ànd ak magam di sëñ Makhtar góor ba mu jógee fii mu ànd ak sëñ Cheikh ñoom ñëpp ñu ànd ci bis bi di liggéeyal sëñ Makhtar Mbaye Kéré bis bi daal comme ni ñu koy wax li ci judd la mooy njàngum alxuraan bisub cant bisub delloo njukkal Serigne Cheikh xamante ne doomi sëñ Makhtar la waaye jëfam yëpp dafa nekkoon jëf joo xamante ne kenn du ko fàtte kooku nag bu fekkante ne ab doom dafay nekk xalifa muy Serigne Cheikhouna Mbaye fa tabarakallahu ànd ak mbokki taalib yi di ko dundal ñoo ngi ñaan daraje sëñ Tuubaa bis bi suñu borom kàttanal ko dëgëral ko ba mu yàgg koo def ni mu ko bëggee ci daraje sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla rafet nañ ci njort tey xam nañ ne ñëpp yéene nañ ko
kon daal ñoo ngi ñaan tere ji Sëriñ Tuubaa bis baa ngoog nañ ci yàlla defal tawféex liñ ciy sàkku suñu borom defal ñu ko ku fi ñëw it suñu borom defal la faju aajo biir ak biti moom nit Mbaye Yaram mu yàgg koo ànd ak mbokki taalibe bi yëpp di ñaanal ñëpp suñu borom defal leen tawféex wa axiru daxwaana walhamdulillahi rabbil alamin wasalaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di siyaar mbokk internet Léppay Baax TV mu mel ni ñoo ngi fii ci bisub Serigne Makhtar Mbaye kenn ci njaboot Serigne Makhtar Mbaye Serigne Cheikh Mbaye fa tabaarakallaahu at bu ci nekk njabootu Serigne Cheikh yëpp dajaloo di ko ñaanal te ren jii nag fa bis bi dafa amaat beneen lu ci dolli ko waat ku ci mel ni jàmbaar ji ko fi nekkaloon muy ab taaw muy Serigne Makhtar Góor suñu borom jëlee ko fi ñu ànd teeg moom di ko fàttaliku moom Serigne Makhtar Góor
ak it ko ci mel ne Serigne Abdoulahi Mbaye Kéré nekkoon rakki Serigne Makhtar moom it àndoon ak sëñ Cheikhouna ci bis bi tey jii nag sëñ Cheikhouna Mbaye nekk xalifa sëñ Cheikh Mbaye mu ànd ak njaboot gépp di taxawu mu mel ne ñëw nañ fii ci xamante ne tabarakallah mooy njabootu Serigne Cheikh Mbaye incha allah su ko defee rek ñu jox suñu waajur mu wax ci ay kàddu yu gàtt yoo xamante ne ngir solas bis bi ak lan moo sabab bi soxna Ndiop Sarr su ko defee ñu bàyyi la xel yow nga déglu léppay baax ci incha allah rabbi. ah wax dëgg yàlla wax ci sëñ Cheikh jafe na yomb na ndax sëñ Cheikh Mbaye ku àttan na njaboot la ku nu ngoon kilifteen la dipp bañ ko tegee ci dëkk bi teg ko ci loxoom ba léegi dawu ci leen képp ku fi masaan ñëw dina la dalal ci këram teral la muy waa nguur gi muy ku manti doon képp ku masaan ñëw Baye Cheikh yi àttan na la dina la dalal teral la ku bëgg na njaboot la ku àttan ak njaboot la yoon wa sëñ Matar Awa nit ba tey wàccu ko ndax sëñ Matar Mbaye kat ba mu demee njaareem te sëñ Touba ne ko dama bëgg nga ñëw jiite njaboot gi julli korité am na waajoo xam ne sax woo na ko ca pet ne ko sëñ Matar de dama bëggoon sa yére bi nga ñëw nu weccee yére sëñ Matar daf koo tontu ne ko li sëñ Touba di xool ci man ba di ma jiitaloo mbooloo mi du ay yére bis boobee nag la ko sëñ Touba seexalat ba mu jiitee julli korité ba noppi la sëñ Touba ne ku gis Matar dugub texay Malick Ndiaye di wër njaareem di woote naan ngis texay gaangoo bisub keroog gi la ko sëñ Matar la ko sëñ Touba ne ko lalal sa kaala mu lal kaala mu tibb ay loxoom ñetti yoon suuf dem mu ne ko Matar dugub mu ne ko bu demee yoma xayaam sa mbooloo lu mu bari sa mbooy àjjana dina toll ni sa set fii yoon woowee nag Baye Cheikh bu ma yeboo ne coocee la awoon attan ñëpp nu ngu kilifteen sëñ Matar itam bi mu ñëwee yoon woowu la aw ànd ak ay magam ànd ak sëñ njagam yi sun tegam mosuñoo réeroo benn yoon di xàcceendoo di dóorandoo seen dara musuta tàggoo ba tey jii yàlla sun borom bi ñëw akub dogalam nuy ñaan ci kàttanu yàlla nag bis bii lépp luñ ci def yal na ànd ak ngërëmal sëñ Touba lépp luñ ci def it ñoom ñiñ koy ñaanal yal na leen fa seet lépp luñ ci ñaan ci kaamil rek ak lu mati doon yal na leen seet fañ nekk te yàlla fay leen seenum xol yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe ndax ñëpp ku ci nekk de toppoon nga sa kilifteen Baye Cheikh toppoon na yoon wi sëñ Matar awan sëñ Matar Mbaye góor it bi mu ñëwee yoon wi bàyyam awan wàccu ko ànd naa ki magam ba yàlla sun borom ñëw di ñaan ci kàttanu yàlla nag sëñ Cheikhouna mii fi yàlla bàyyee ndi yal na ko fi yàlla bàyyi ba mu sut ay baayam ak i maamam aw fan. waaw jërëjëf soxna Ndiop fa tabaarakallaahu ci kàddu yu am solo yu fasanti ko mu mel ni andil nga ñu dundu sëñ Makhtar Mbaye Kéré waaye andil nga ñu jàmbaar ji xamante ne moo nekkoon doomam muy Serigne Cheikh Mbaye fa tabaarakallaahu kon mel na ni gis nañu it sëñ Cheikh Mbaye fa tabaarakallaahu jëflante gi xamante ne moom la doon jëflante ak doomu aadama mais xamante ne mboolem fu waaye doon jóge rek soo ñëwee fii ngay def dal bëgg nañu loolat maanaam laabir googu ak taxawaay ba xam ne sëñ Cheikh Mbaye doon na ko taxaw ngir njaboot gi loolat bëgg nañ ci nga nañ ci ay leeral koy tudd ba xam ne fépp waaye mas a jóge rek boo ñëwee fii mu nekk sa dal loolat bëgg nañ ci nga nañ ci ay kàddu yu gàtt rek. waaw loolu moom ba tey am na ndax Baye Cheikh de képp koo xam ne mosan ngay ñëw kër gi moo di dalam te Baye Cheikh mosu cee daw lenn nag seen taraanga day chaque jour seen taraanga day mat muy waa góor gu fi ñëw muy ku fi mën di ñëw kër Baye Cheikh ngay dal Baye Cheikh lay dalal li war ci yow dina ko ci def ba mu jeex sëñ Cheikhouna mii fi nekk itam wax dëgg yàlla ñuy ñaan ci kàttanu yàlla ndax toppan na ci ñaari magam yi mosut a réeroo ñoom benn yoon ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo ba tey yàlla suñu borom indi toogaay bee xëy na nag yàlla moom lu mu dogal lu ne kenn mënu ci dara dan doon ñaan ñu ànd ak ñoom ba ci kanam waaye nag yàlla moom soo bëggee keneen ku bëgg ñaan waaye nag ñu koy ñaanal ab taxawaayam yal na yàgg ni mu toppee woon ci magam itam yàlla mi am pay yal na ko ci fay noonu te yàggal ko yàggal fi bépp jullit. jërëjëf soxna say te kàddu yu Fatou Diop soxna Fatou te kàddu yu rafet macha allah yu fasanti ko yu mu mel ni gis nga ko fa tabaarakallaa wajuru Serigne Cheikhouna Mbaye mi xamante ne mooy taxaw bis bi mi ngi nii soxna Ndiop Sarr ñoo ngi koy ñaanal moom mu yàgg lool ak soxna
Nogoy Ndiaye moo xamante ne ñokkoon nañ soxna Serigne Cheikh Mbaye fa tabaarakallaahu ànd ak njaboot ku ci mel ne soxna ñoom ñëpp ñoom maam Jaara Mbaye ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu ak njabootu Serigne Cheikh yëpp ànd ñëw ci bis bi nga xamante ne Serigne Cheikhouna Mbaye moo koy ànd ak njabootu Serigne Cheikh yëpp di ko dundal comme ni ko mag yi baax yi ku ci mel ne Serigne Makhtar Góor ni mu ko doon taxawoo fa tabaarakallaahu ak Cheikh Abdoulahi Mbaye Keer di ñaan it ci ni leen fasale ci bis bi suñu borom defal leen tawfeex barke Serigne Touba ba lépp luñ fi ñaan ci alxuraan xasida salaatu ala nabi suñu borom jottali leen te yool ba barke Serigne Touba di ñaanal ñëpp suñu borom defal leen jàmm di siyaare bu baax mbokk yi taalibe yëpp rek di rafetlu kàddu yi fa tabaarakallaahu ñoo ngi ànd ak yéen seen site internet léppay baax fa tabaarakallaahu su ko defee rek ñu daal di jàllaat ci yeneen i jataay ci waxtaan yi lépp ngir dundal bis bi nga xamante ne mbokki taalibe yi ne ci feneen diaspora bi ak fu ñu mën a nem ci àdduna fa tabaarakallaahu xam lii balle fii xam ne xamante ne njabootu Serigne Cheikh gi fa tabaarakallaahu wax dëgg yàlla ñu ngi dundal bis bi ànd ak njaboot gépp ñoo ngi ñaanal ñëpp suñu borom defal leen tawfeex wa aaxiru da'waanaa wala asalaamaaleykum wa rahmatullah waa site internet léppay baax TV ñu ngi leen nuyuwaat bu baax mel na ni comme niñ ko defee suba ba tey rek ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bi xamante ne ci bisub Serigne Cheikh Mbaye mi xamante ne moo nekkoon doomi Serigne Makhtar Mbaye Keer ñu koy amal fii ci diwaanu Keer Mbaye ci ndigalal Serigne Cheikhouna Mbaye xamante ne moo ànd ak njaboot gépp di ànd ak Serigne ay rakam ak ñëpp rek fa tabaarakallaahu ci liggéey bu am solo mu mel ni ñoo ngi fii ci waañ wi taxaw ak génn jëwriñ joo xamante ne Moustapha Ndiaye lañ koy wax su ko defee rek mu ënd ñu solos bis bi ak waañ wi ak lépp loo xamante fa tabaarakallaahu fas yéene nañ koo liggéey ci bis bi su ko defee Moustapha Ndiaye nga présenté wu rek daal di ànd ak waa léppay baax TV incha allah rabbi lépp loo xamante ne rek ci bisub Serigne Cheikh Mbaye bi la jëm rek nga andi ñu te ay leeral bu baax a baax bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba bu wér di sant Serigne Makhtar Mbaye Keere mi nga xamante ni moo ñu booleeg Serigne Touba di sant njaboot Serigne Makhtar Mbaye Keere gépp suñu borom yàggal leen fi te may leen ak wér ba liñ bëgg a liggéeyal Serigne Makhtar Mbaye Keere suñu borom may leen ko liggéeyee. te it solos bis bi mooy bisub Serigne Cheikh Mbaye boo xamante ni bii ci la wàcc na liggéey woon liggéey. ñi di ko def ba yàlla ba suñu borom def Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy doomam njëkk fi jógee di Cheikh Abdou ñu mboole koog moom ak Serigne Makhtar ñu nekk Serigne Makhtar Mbaye Keere Serigne Makhtar jógee fi ñu boo ànd koog Serigne Cheikhouna kon loolu ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax a baax te it di ñaanal Serigne Cheikhouna mi nga xay moo fi ne di Serigne Cheikh di Serigne Makhtar suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ànd koog njabootu Serigne Makhtar Mbaye Keere gépp njabootu Serigne Makhtar Mbaye Keere gépp di ñaanal daayira Safinatul Amaan bu Serigne Ndiaga Mbaye Keere ak daayira tasu di saxaar bu Cheikh Abdoulahi Mbaye Keere ak mooy bu naafi bu Serigne Makhtar Mbaye Keere ñu àndandoo ñoom ñëpp liggéey ci ne ci waañ wi di liggéey bi liggéey ko kawe seen njort lool te xam ne nag diggante kër Serigne Makhtar kër Cheikh Abdou Mbaye Keere ak kër Serigne Thierno Mbaye ak kër Serigne Cheikh Mbaye ak kër Serigne Moudou Ami Mbaye ñoom ñëpp benn lay kon ñun ñëpp ñu leen àndandoo doon benn di lu ñuy li xamante ne bii képp kër goo xamante ne bii kooku ma nga fay yëngu rek yow nga jëm fas yéene caa yëngu ca xam ne njaboot Serigne Makhtar Mbaye Keere gépp benn la kon loolu lañ leen di wax di leen ñaanalit suñu borom yàggal leen fi te may leen wér ba li ngeen bëgg a liggéey Serigne Makhtar Mbaye Keere suñu borom may leen wér gu ngeen ko liggéey te nag gis nañ nag wax dëgg yàlla ni ngeen taxawoo nag ni ngeen taxawoo Serigne bi gis nañ ko lool kon yàlla na leen seen borom may kattan ak wér ba taxaw bii ngeen ko taxaw suñu borom may leen xéewal gu bare goo xam ne lu ngeen bëgg ci Serigne bi rek mën ko cee def asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw mu mel ni fa tabaarakallaahu Moustapha Ndiaye ci kàddu yu leer yu am solo yooyu mel na ni bëgg nañoo yow it nga ñëwal ñu ci dundug Serigne Cheikh ku ne xam na ne wax dëgg yàlla ay jaar-jaaram ak taxawaay ba xamante ne Serigne Cheikh amoon na ko ci bërëb bi mu fi nekkee fa tabaarakallaahu gis ngeen mboolem fu nit doon jóge ni ñëw fii di dallu yi kër Serigne Cheikh bëgg nañ relation boobu ak nga xamante ne Serigne Cheikh ubbeeku woon na ngir dimbali doomu aadama yi loolu bëgg nañ ci nga ni ci ay kàddu yu néew bi ci deset bis bi bëgg nañ nga wax ñu ci sabab bi lan moo waral sabab bis bi ak taxawaayu daayira bi xamante ne yéen a ko organisé bëgg nañ ci andi ci ay kàddu yu gàtt rek. waaw Serigne Cheikh de moom ñun liñ xam ci moom taxu koo bari lool waaye nag am na lu ñu xam ci moom ndax Serigne Cheikh bi mu fiy nekk wax dëgg yàlla kër gi daara la doonoon xam naa képp koo xamante ne ñëw ci dëkk bi fi lañ la yebal nga ñëw jàll si te it moom it Serigne Cheikh ay magam jàppoon na leen nam leen war a jàppe ay rakkam itam jàppoon na leen nam leen war a jàppe kon loolu mooy Serigne Cheikh it ku xamoon alxuraan la ku mënoon alxuraan la itam
kon loolu moom xam nañ ko Serigne Cheikh bu baax a baax a baax a baax te Serigne Cheikh it wax dëgg yàlla képp ku gisoon Serigne Cheikh gis sëñ Thierno Mbaye dégg leen gis boo gisee Serigne Thierno gis sëñ Cheikh ci wet gi boo gisee sëñ Cheikh gis Cheikh Abdou Mbaye Kéré ci wet gi kon ak njabootu Serigne Makhtar Mbaye Kéré gépp kon noonu la dundoon ak ñoom kon ñu nit nañ leen fas yéenee dundoo ak ñoom noonu kon loolu rek a ñu war bis bi nag mooy bisu bi nga xamante ni ci la fi jógee ñu koy ñaanal ba tey jii kon Serigne Cheikhouna nekk fi kon Serigne Cheikhouna yàlla na ko fi yàlla yàggal tam ànd ko ak magam yi ak rakkam yi ak doomam waaw loolu rek lañ ci amoon waaw mu mel ni fa tabarakallahu sëñ Moussa Ndiaye ci kàddu yu leer yu am solo yooyu gis nañ it wax dëgg yàlla boobaa léegi daayira bi nga jiital leen ànd ak ñoom ci liggéey bi fa tabaraka mu nekk ay ndaw yoo xamante ne dañoo am engagement ngir liggéeyal Serigne Cheikh Mbaye ci kër gi bëgg nañoo gis taxawaay bu xamante ne ndaw ñi wax dëgg yàlla am nañ ko ak yéene ji xamante am nañ ko ci Serigne Cheikh su ko defee nga andi ñu ay kàddu yu leer rek incha allah. waaw taxawaay bi moom ñu ngi ciy jiital suñu kilifa Serigne Cheikhouna di ci tegit jëwriñ li nga xamante ni mooy suñu jëwriñ muy Moustapha Ndiaye te am lu ko téye ba ñëwagul kon ñoo dong yëpp ak waa daayira bi yëpp mooy bu naa fi ànd nañoo sëriñ bi te nungul sëriñ bi nungul gi ñu ko nungul nag ñu ngi ñaan yàlla ñu gën a góorgóorlu baax a baax a baax a baax takkaat seen digg bu baax ndax kat bi ñu toll nii wër na yàlla man maa leen di laaj waaye nag ku ma ci woo wax la di nga ma ne da nga ca daal di taxaw ci sensé kon ñoo ngi leen di ñaanal ñoom gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ci bisub Serigne Cheikh rek a leen ñor leen Serigne Cheikh rek a leen ñor kon ñoo ngi leen di sant bu baax di sant daay bu ndaw bi xale yu ndaw yi wax dëgg yàlla ñoom seen moom ñoom ab cant lañ leen yoreel ndax lépp loo xamante ne bii am na ci kër gii ñoom ña nga ca muy suba muy ngoon xaaruñ ci mag xaaruñ ci ndaw kon ñoom ñoo ngi leen di sant bu baax a baax gis nañ seen taxawaay te seen taxawaay yàlla na yàlla yokk seenu fan ba seen bàyyi ay fan bi jaay Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw barakallahu fii ka Serigne Moustapha Ndiaye ci kàddu yu leer yooyu ñoo ngi ànd ak yéen seen site léppay baax TV mu mel ni fa tabarakallahu niñ ko baaxoo di def rek ànd ak njabootu fépp koo xamante ne njabootu Serigne Makhtar Mbaye Kéré gi rek am nañ fa bis bu ñu fay def ñu ànd ak ñoom tey jii nag bi ñu xëyee ba tey ñu ngi ànd ak mbokki taalibe ci njàngum alxuraan bi ak waxtaan yi xamante ne fa tabarakallahu ñu ngi koy ama ci bis bi tey jii ñu doxantu woon nag ñëw fii ci xamante mooy waañi ànd ak jëwriñ Serigne Moustapha Ndiaye ci kàddu yu leer yu am solo yoo xamante ne comme ni mu ko waxee rek nga xamante ñoom ñëpp engagement bi ñu am ngir liggéeyal Serigne Cheikh Mbaye ci kër gi nga xamante ne njabootu Serigne Makhtar Mbaye kenn ku ci ne fa la yàlla féetale foofu nga war a taxaw bay fa sawaar ti ñu ngi lay gërëm di la sant ci taxawaay bu am solo bi nga ànd ak soxna yi fa tabarakallahu ci liggéey bu am solo bi ñu xëy bi ñu xëyee ba tey ne ji berne yi ngir teral doomu aadama yi ñëw ci bis bi kon ñoo ngi ñaan daraje Sëñ Tuubaa lépp luñ fi jàng alxuraan xasida salaatu ala nabi ak lu baax ci berne lu mën a woon nag yàlla jotli ko Serigne Cheikh Mbaye ak Serigne Makhtar Mbaye Kéré góor ak Serigne Abdoulahi Mbaye Kéré xamante ne ñoom la ñuy amal bis bi di leen gërëm di leen sant ñoo àndoon ak yéen waa léppay baax TV ñu jàllaat ci beneen programme incha allah waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mel na ni ñëwaat nañ comme niñ ko baaxoo def ànd nag waa léppay baax TV tey jii ñu taxaw ak gis ngeen fa tabarakallahu ñi xamante ne ñooy sëti Serigne Cheikh Mbaye nga xamante ne saa bu ci ne ñoom it seen taxawaay bu am solo ci bis bi su ko defee rek ñu jàkkaarloo meen mbokk taalibe ku ñuy wax Serigne Cheikh mu wax ci turu sëti Serigne Cheikh Mbaye incha allah su ko defee ci solos bis bi ak taxawaay bi xamante ñoom taxawu nañ ko ci bis bi su ko defee yéen nga ànd ak seen léppay baax TV sëñ Cheikh ci kàddu yi nga andi ñu ay leeral ci solos bis bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu ki nga xam ne mooy kilifa kër gi muy Serigne Cheikhouna Mbaye waaye tamit di nuyu képp koo xam ne rek kilifa nga ci biir dëkk bi muy Kéré Mbaye bu ko defee ñu wax ci turu sëdi maam Cheikh Mbaye di nga xam ne ñoo teew fii ci bis bi ngir liggéeyal maam Cheikh Mbaye sunu maam ju tedd ji nga xam ne bis bi moom nekk na bis boo xam ne buñ fonk la di gis nañ nag taxawaay bi nga xam ne sëti maam Cheikh Mbaye am nañ ko ci bis bi ndax boo xoolee jaayante yeeg ak niñ taxawoo bis bi am na solo lool nga xam ne ñun ñëpp àndandoo nañ doon benn ngir liggéeyal maam Cheikh Mbaye te ñun lool rek lañ ko desee muy liggéeyal ko ànd ceeg sëñ Cheikhouna Mbaye ba nga xam mi nga xam ne moom moo ko fi wuutu tey jii di sant tamit képp koo xam ne rek teew nga ci bis bi ngir jëmis sëñ Makhtar Mbaye ak maam Cheikh Mbaye sunu maam ju tedd ja di sant daal sët yëpp nga xam ne ñëw nañ ak ñi ñëwut ak képp koo xam ne tamit amoon nga yéenee ñëw ñu ngi lay sant di la gërëm xam nañ ne am nañ yéenee ñëw waaye
yitte yi jamono ji ñoo bëri ba nga xam ne mënuñoo teew waaye ñi ngi sant ñëpp bu baax a baax di wax ne daal dañoo mën a wut a wax sax waaye kon dinañ gën a développé waaye nag dañuy xam ne gaa yi fi baax yi fi jaar yëpp leeral nañ lépp kon ñun dañuy yamale foofu suñu kàddu rek di wax ne ñun daal gën a ñoo feddali suñu laxasaay te lépp lu fi ñëwaat rek ci liggéey incha allah ñii ñu takkoo woon noonu la ñuy takkoowaat gën a liggéeyaat ndax maam Cheikh Mbaye ñun rek la am te moom rek la ñu am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw mu mel ni gis nañ saa bu ci ne comme ni ko olof yi di waxee rek nit ki jaay ak njureel jënd ak taalibe yéen da ngeen a jaay li xamante ne moom ngeen bokk ak Serigne Cheikh doon ay Baye Fallam taxawu ci kër gi saa bu ci ne rek lu xew ci kër gi ngeen doon ay Baye Fall taxawu ba xamante ne lépp mu ci ayib bëgg nañoo xam ne sababu ak ànd bi xamante ne parce que lu jafe la ci ay ndaw yoo xam ne dañoo ànd takkutoo ngir liggéeyal kenn ndax loolu sabab boobu bëgg nañ ko xam daal. sabab bi nag li ko waral mooy ci suñu waajur yi la dañoo ñëw fekk suñu waajur yi ànd doon benn biñ ñëwee fekk suñu waajur yi ànd doon benn ñu nit loolu mënuñu kaa tas dañoo war a ñëw ñu nit ànd doon benn loolu moo waral booloo gi buñ fekkoon dañoo ñëw fekk suñu waajur yi xaajali ko kon ñun dañuy xaajali ko waaye bi ñëwee fekk ñu doon benn ñun loolu rek moo ñu war moo tax moo waral bennoo gi nga xam ne ci lu ñu woo rek lu mu mën di doon buñ takkoo doon benn rek incha allah liggéey boobu dinañ ci génn bu baax a baax moo waral bis bi tey jii boo xoolee bis bi ni mu demee nga xam ne ak bennoo la te ak bennoo rek moo am solo waaw fa tabarakallahu ci bennoo googu nga xam suñu borom da ko wax ci alquran waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu na ngeen bennoo maam jàppante bañ a tàggalu ko moytu suñ buumu suñu borom loolu rek yaakaar naa moo andi lii kon ñoo ngi leen di sant ci gërëm bu baax baax ci taxawaay am solo bi di ñaanal li comme Serigne Cheikh Mbaye mi xamante ne moom la ñu amal bis bi ak Serigne Makhtar Góor ak Serigne Abdoulaye Mbaye Kéré Serigne Cheikhouna mi xamante ne moo ko fa wutu toog ci jataay bi di liggéeyal maam jooju baayam jooju ak ki magam ci bis bi yàlla nañ ko yàlla defal tawfeex di leen sant di leen gërëm bu baax parce que gis nañ taxawaay bi yéen ba ngeen xëyee ba tey gis ngeen ko saa bu ci ne lu xew ci kër gi ngeen àndandoo takku doon Baye Fall loolu nag booloo gi ngeen booloo yàlla nañ ci yàlla saxal gën leen ci dëgër di ñaan daraje Sëriñ Tuubaa bépp koo xamante teew nga fi suñu borom defal leen tawfeex di ñaanalaat bu baax site bi xamante moom lañ àndal mooy Léppay Baax TV ngeen bàyyi ci xel bu baax xam ne liggéeyu Serigne Makhtar Mbaye Kéré lay wane jëmmal ko lépp loo xamante ne kër Serigne Makhtar soxla na ko ci wàllu lu lépp lu ñu yëngu ci lu baax rek dinañ ci taxaw incha allah di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex wa axiru da'waana